mais li tax waxtaan bi jóg dëgg-dëgg moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam souci bi mu amoon bi ko yàlla di yónni mu di société biñ ko yónni kiñ fi njëkk a indi récidiviste la te mooy sunu Maam Aadama fa mu nekkoon dafa def délit heureusement que délit ba du délit bu majeur mais délit mineur la kon société biñ ko wàcce ci suuf dootul mel comme fañ ko dalaloon ci aljanna parce que fiñ ko dalaloon ci aljanna moom Adam enfant gâté du ciel la fa doonoon ñu naan ko inna laka an la tajua fiha wala taara wa annaka la tadmau fiha wala tadaxa dara waru ko léppam yemb na waaw mais ci biir loolu lu tax yàlla may ko mu consommer li nekk ci espace boobu ba noppi di ko joxañ benn garab ni ko mën nga utiliser yépp ba mu des garab bi garab boobu mu koy tere garabu lan la xam nga sunu boroom dafa am ay mutation yu muy def ñu bari ñooy gis ñuy firi téere yi surtout alquran ñuy juum mooy mutation yooyu lañ dul jëli maana nga jékki-jékki rekk li yonent bi doon wax ma kaana lii min ilmin bil mala'i al a'la id yaxtasimoon yàlla toog dégg coow ci asamaan si mu ne lu xew ñu ni ko malaaka yeey xuloo mu jaaxle parce que mënul woon nangu ni nekk malaaka dina xuloo mu laaj nag lu tax malaaka yi di xuloo est-ce que lu war ma nekk la ñu ni ko malaaka yi xuloo dañu leen muté malaaka la ñu ci jëmm mais seen ruux arwaaxul bachar la loo tax seen nature jege nature nit yi nit di def yépp ñoom dinañ ko def lu dul yenn nat yi ci des kon jëmmi xuloo bi mu ngi taxaw ci ñi war a entourer environnement bi boobu di benn point nga war a ko retenir ñaareelu point bi mooy garab bi ñu ko wax ni ko bul ko lekk doonte yeneen garab yi may nañ ko mu lekk leen moom it def di garab boo xam ne ruuxuhu laysat min ruuxi nabaat garab la ci jëmm mais ruuxu garab bi nekkul âme bu végétal ruuxu nit la comme ni mëlëg bële nekk mëlëg te ruuxam di ruuxul bachar
kon bu garab gi nekkee garab ba noppi am ruuxul bachar bu ko lekkee duubul lay def ci moom te duubul boobu dafay jur perpétuellement ay réaction te ca biir réaction ba ci la alhawa juddoo muy passion te nit raison la ñu gën a séenu ci moom passion mu lekk garab gi inséminé ci moom virus ba virusu alhawa moo tax bi mu éclaté ci moom moo waral lu mu miinul woon ci boppam di génne ci moom mu laaj nag yooyu doon taq ci moom exactement lan la ñu ni ko léegi ñett daje na ci yow parce que lekk gi nga lekk garab bi jox na la jikkoom parce que ci shajara bi ci la tashaajur jóge te mooy këréel tashaajur mooy këréel boo lekk mala yi ko entouré te dispute am ci ñoom ak passion bi mu jur ci moom muy ñetti risque dispute bi ci almala wal aala risque këréel bi ci shajara bi ak ñoom ñaar ànd gi ñu ànd mu jur ci moom virus bi passion génn yàlla xam ni nag ñetti yi ci benn espace ëpp na il fallait mu wàcce leen ñu wàcce Adam wàcce itam Iblis bi nga xam ni moo ko xirtal ci ñetti phénomène yooyu daje bii jóge ci xeetu malaaka bii jóge ci xeetu jinne bii jóge ci xeetu nit ñoom ñetti ñëpp ñu séq benn espace te espace boobu kenn doyewu ko lool ndax dafa doon ne ci aljanna bu mag bi la laghwun fiha wala ta'thim waaw kon il fallait yàlla wàcce nit ak jinne ñu wàcc ñu jël mala yi nga xam ni yaxtasimuun ñu transféré leen garab gi ñu di ko tudde shajaratul maarifa ñu di ko tudde arbre ADN nga xam ni ruux bu ne garab gi mën na détecter virginité am parce que ruux bu ne dafay am virginité looloo tax bi Aadam wàccee
données yi nekkoon ci garab bi yépp moom itam dañ ko muté yóbbu ko ci sidratul muntaha sidratul muntaha daf di garab bu yéeme dafa jouer rôle yu bare wax nañu ni yonent bi visité na ko bi muy dem ci rañaan bi am na ñu tagg garab gi rekk di wax naan déem ga xob ya leer la car ya leer la mais fekk na fonction ëpp na lool ndax garab ga dafa nekk carrefour bi mu doon moo di ni ñaari brigade ñoo fay daje brigade bi jëli ji directive ji ci arsh ci sunu boroom te directive yooyu war a concerner jabarut ak malakut ak mulk directive yooyu ñoom bu ñu koy transmettre duñu sañ dépasser sidratul muntaha foofu la seen limite al malaul adna yi yore li war a dox ci sunu univers bi wala multivers bi ñoom itam li fi jóge ci ay données yépp ñu war ko yóbbu traité ko pour sunu borom décider ji ñi koy yóbbu duñu passé sidratul muntaha ñiy jóge fii di yéeg fa la ñuy yem ñiy jóge ci kaw di wàcc fa la ñuy yem mu am beneen brigade intermédiaire nag ñoom ñoo assurer liaison bi ñooy jël li jóg ci suuf mu jëm arsh di yéegi li jóge ci arsh pour mu ñëw ci sama dunya bu ko defee ci biir loolu fonction yi dafa bare parce que def di garab bu nga xam ne sët yi jóge ci moom kenn xamul nu mu toll parce que racine yi nga xam ni moo téye sidra bi def di ñaari côté boo xam ni xul ak côté bu nga xam ni mur waaw côtéem bu nga xam ni lépp lu ca jaare dafay du dafay neex consommer mais beneen côté bi nga xam ni moo ci des lu fa jóge dafay nekk lu weex lu amee bala nga koo jariñoo sonn donc ci côté bu duu boobule ca lañ ko wuutale sët bu ñu féetale aljanna mais ba mu jógee ci aljanna mu traversé univers yi pour wàcc si ci suuf
moo tax garab goo gisati ci kaw suuf meññentam neex a jëfandikoo dafa fekk mu jóge ci sët ba ci shajaratu nuur ba ñu def ca aljanna bépp garab boo jël wexaay ba di la sonal dafa fekk mu jóge ci sëtam ba ca des te mu jaari ci safara mu nekk shajaratu zaqum bu ko defee nag ci biir yooyu mu boole lu du ak lu amer noonu la yàlla di introduire instruction yi muy joxe muy jaar ci sidra bi instruction yooyu la du kàddu bu ñuy dégg expérience bu ñu am ci garab gi rekk la ñoom ña fa nekk